أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam bi jiital ci nuyoo bi njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne yi fi nekk Serigne Amar Diagne Serigne Ndiaga Diagne suñu baay Serigne Mor Koliwaar ak njaboot gi yëpp bu leen tuddee tudd na njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne gi yëpp ñu ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp ndax waa tund wi yëpp teew nañ fi tey suñu mbokk yu jógee Kokki suñu mbokk yu jógee Mari waaye fépp fu Serigne Daara nekk wala ak kilifa diine nekk ñëw na teew ci jotaay bi muy ndaje bu am solo di ndaje daara waaye di ndaje boo xam ne ci suñu maam Alaaji Mbaye Diagne yàlla yokk ay leeram sa barzak taas ñu ci barkeem muy kenn ci Ndiagne li nasaraan naan identité remarquable ndax ñun ñii di àddu yàlla def na ni fekkante wul moom ak jamono waaye am nañ ab dégg bu rafet ci taxawaayam ci Ndiagne waaye ci tundu Ndiagne gi yépp kon su taxawalee daara jooju jóge woon ci ay maamam ak i maamaatam ba ci suñu maam Ndiaga Fatim Diagne ak ñi leen jiitu ñépp kon kooku dañ koy ñaanal yàlla xare ko aljana taaxi ci barkeem njaboot gi fi bàyyi ni suñu borom yàggal leen fi ñu yàgg ñoo jiite mbégte mu yaatu nag lañu am di teew ci jotaay bu mel nii ndax jotaay gënul màgg jotaay bii muy jotaayu alxuraan di jotaayu lislaam di jotaay bi nga xam ne ci moom la yàlla gërëm moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm waaye di jotaayu histoire ndax ñi ñu jiitu wax nañ ko ñaar ñi nga xam ne ci ñoom lañu parrainé bés bi muy suñu maam Ibra Kane Niang ak suñu maam Madiara Niang lu ñu nekk gone dégg nañ seen jaloore dégg nañ seen taxawaay ci dëkk bi te ñooñu jar na bés yu mel nii di am mag ñooñu ñu xam leen ràññee leen xamal leen ndaw ñi ñoom seen taxawaay bi ñu amoon ndax ñi jiitu wax nañ ko seen taxawaay ak seen jëfin ci daara waaye ci dëkk bi ak ci njaboot gi ak mbokk yi moo waral ñu darajal leen bés bi waaye ñi nga xam ne ci également da leen ci rendre hommage ñoom tamit seen taxawaay ci diine ji ak ci lislaam ak ci dëkk bi suñu maam Cheikh Seck ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam bàyyi ko suñu kanam taxawaayam ci dëkk bi ak ci diine lislaam tax nañu darajal ko bés bi kon dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam waaye ñi nga xam ne aussi da leen ci rendre hommage muy suñu baay suñu nijaay Ndiaga Diop suñu baay Atou Sey ñoom ñi nga xam ne ci ak suñu maam Madiara da leen ci rendre hommage également ñu ngi leen di ñaanal suñu borom xare leen àjjana waaye oyofal suuf seen kaw te seen njaboot dese barke bi kon kàddu yi du gudd ndax daara ak Ndiagne ñoo liyee mën na ne daara sax moo tax Ndiagne am ndax suñu maam Ndiaga Fatim Diagne yaakaar naa ni jàngale alxuraan yar njaboot gi moo taxoon mu jóge fam ñëw sant Ndiagne kon daara mooy Ndiagne mooy daara kon képp ku bëgg a jàpp ci dëkk bi képp ku bëgg a liggéey ci dëkk bi soo jàppee ci daara ji yaa ngi dundal li nga xam ne ci moom la suñu maam Ndiaga Fatim Diagne bëggoon kon dañ ci wax na ci ñëpp jàpp
ndax amuñu lu gën a màgg daara amuñu lu gën a màgg alxuraan amuñu lu gën a màgg daara amuñu lu gën a màgg alxuraan yaakaar naa ne suñu mbokk oustaz bi jóge woon Kokki wax na ko nit ki suy juddu alxuraan moo koy gàttandu su faatoo alxuraan moo koy gunge dafa nekk tamit day sàkk ñu koy ñaanal te ñu koy ñaanal ci alxuraan dañ koy ñaanale loolu lépp nag mi ngi ci daara kon ñu ngi tàllal loxo na ñëpp jàpp ci daara ji loolu de bi mu ñëwee dafa bokk suñu objectif maanaam gën a jàpp ci daara yi ndax fu ñuy jàngalee alxuraan di fi yar ndongo yi yaakaar naa ne nekk na fu am solo ndax ñun chiffre yi ñu am ci daara fukki daara ak ñett yi nga xam ne si mi ngi nekk ci commune bi xayma bi amoon mi ngi tolloon ci junni ak juróom-benni téeméer ak fanweer ak juróom-benni taalibe muy 1636 taalibe loolu lu am solo la te loolu également dafa nekk ci li nga xam ne si dañ ko war a génne ci Sénégal waaye génne ko ci àdduna ñu xam ne Ndiagne bërëbu lislaam la bërëb bu ñu jàngalee alxuraan la bërëb boo xam ne ci également bu ñu sàkkoo xam-xam la bokk na également ci histoire Sénégal ndax Ndiagne ak fu mel ne Kokki ak Ndar ak Pire bokk nañ ci réew mi diwaan yi nga xam ne ci diwaan yu yàgg lañ ci alxuraan diwaan yu yàgg jàngalee alxuraan la kon loolu dafa baax ñu gën ko génnee ñu gën ko xamee te jotaay yu mel nii day bokk li nga xam ne ci day gën a jox gëdd Ndiagne waaye diplomatie Ndiagne ñu gën ko génne te loolu ci à travers daara ci la bokk moo tax bi ñëwee ñun dañoo suñu politique mooy liggéey bi liggéey ci dëkk bi dañ see gën a bàyyi xel daara yi ndax daara yi ña fay jàngale amuñu payoor seen alal seen temps seen jot yépp dañ koy jox ndongo yi ak ñëwal ndongo yi sax au delà daara ji kon ñooñu ñu jar a bàyyi xel la moo tax ñu ne ci wàllu wér-gu-yaram dina am taxawaay bu ma sëkk bu bëgg a ànd ak ñoom ba nga xam ne ci taalibe bi wala sëriñ daara bi municipalité bi dina ko jàppale dina ko taxaw te ci loolu dana may ma sonn seen daara yi ndax waa mutuelle de santé bi ñu ngi may xamal ni am na daara yu bëri seen carnet yi demagul bind te alxames dañu dugal lu tolloog 2,250,000 defal na dossier ba dem na trésor day dem ci compte mutuelle bi loolu nag li ci jublu mooy ndongo bi su feebaree mën a faju waaye sëriñ daara bi ak njabootam muy soxnaam wala ay doomam ku ci feebar bu demee mën a faju te li muy fajoo du ko dikke dara kon loolu ñu ngi ciy soññ suñu mbokk sëriñ daara yi ñi nga xam ne ci jotuñu woon a dem ci mutuelle bi ñu dem def seen i renseignement pour ñu mën a leen inscrire loolu nag ab tàmbali la teewul ne wala taxul ne da nga saafara jafe-jafe yëpp te loolu ñëpp a ci mën a jàpp bonne volonté bi su ko neexee mën na dem inscrire ay taalibe wala mu inscrire sëriñ daara bi jàpp ci mutuelle bi ba nga xam ne ci képp kuy ndongo wala képp kuy sëriñ daara dina mën a faju te buy faju du ko dikke dara loolu moo waraloon daaw ak ren tamit ñu jëloon lu tolloog 500,000 francs yóbbu ko fële ci poste de santé jënd ko ay garab nga xam ne ci sëriñ daara bi su indee ndongo buy faju su paree garab yooyu da koy dikkee zéro du ci fay dara loolu tamit ñëpp mën nañ ci jàpp mu gën a yaatu ndax ab dëkk yaakaar naa ni noonu lañ koy def pour mu gën a ñoom am na yenn xalaat ci daara yi xam na ni jotaay bi gàtt na toogaay yàgg na waaye du ñàkk bés ñu ma benn jotaay gën ko leeral kon ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal di leen tàllal loxo di leen wax ni suñu buntu ubbi leen ko ñëpp lii am ndeykaan kese la ab diir lañ ko yor bés dina ñëw mu demaat ci loxoy keneen waaye temps yi mu nekkee suñuy loxo ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp ñooruñu kenn képp ko am sa xalaat képp ko am sa gis-gis xamal ne lii seen ndenkaan la moomuñu ko njëkkewuñ fii te duñ fi mujjee ñu ngi fi fàttaliku sànq suñu nijaay Njaga Jóob heure bi daaw mi ngi fi woon ay jamono yoroon na ko ak ñeneen yoroon na ko yoroon na dëkk bi kon ñun ngeen ko dénk seen alal ngeen ñu dénk te am ngeen sañ-sañ di ko saytu di ko xool di ñëw si ñun di wax ak ñun kon loolu ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm di wax salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare
di dellusi ci li monsieur le maire doon wax rek ci wàllu santé bi mu am ci loo xam ne waris na ko leeral comme ñun ak askan wi ñoo ko bokk may saa wax ne sax askan yi ñooy borom xam ngeen ne mutuelle bi dafa am ay carte yoo xamante ne si dañ koo defal donga yi carte yi 1000 francs la donga bi di fay te loolu li ci ëpp bu ñu xoolee daara bi ne monsieur le maire fayal na ko lu mat 57 personnes nga xam ne mboolem daara Ndiagne ñi cay desaat nag kenn ku ne yow yaay fayal sa doom problème bi nga xam ne nag si daara yi dañ koy am mooy da ngay wax dongo bi ne ko demal ci sa yaay mu indil la saw photo bu dee yii nga xam ne moom la monsieur le maire fay yow sax doo ma jox 1000 francs man damay jox photo yi rek man ma lijjanti ko ci Ablaye Diagne ñëw mu delloosil la ko yow sooy dem di faju ji doo fay nga xam ne da ngay mel ne ku adhéré wu ci mutuelle waaye problème bu mag lañ ciy am ndax bari na ci ñoo xamante ne si ni yaay mujj sax dem photo leen yóbbu leen ndax day mel ne nit ñi dañoo comprendre lan mooy mutuelle mooy loo xamante ne si nii lu war a jëm ci askan wi la te mu ni su la koo jox ndare bu da ngeen a dajale seen bopp am tuuti li ngeen joxe ñu am lu leen ci dolli ngeen mën caa faju su fekkee sa tuuti jooju nag nu nga ko joxe lañ leen nar a dolli doo ci mën a jox nit ñi nag kon loolu waris na cee gën a bàyyiwaat xel nga xam ne fu anam yi jeexe ñu daal di koy renouveler ndax dana dimbalee dongo yi lool ci paj mi bi yàlla dogalee monsieur le maire jël lu mat 500000 yóbbu ko ci ndaw nga xam ne loolu lu war a mat weer a ngi nii ndaw woo nañu fi mu ne nañu waxtu bi ñu toll dongo yi mën nañ ci faju si ci Mor Ndoye loolu dafa aaju ñëpp mën koo xam nga xam ne képp koo xam ne da ngaa yor ab donga di jënd ordonnance boo xam ne dafa aju ci Mor Ndoye dootoo ko fay waaye ci sartut nag nga bokk ci mutuelle bi yoraale këyit woowu ndax dañuy bañ rek nit koo xam ne day jekk-jekk rek ñëw ne la man daaray diw la sama doom jàngi fekk jàngeetu fa wala sax fekk nekku ci daara nga dem ca Mor Ndoye mu jox la ordonnance waaye soo yoree carte mutuelle bi da lay dimbale waale kon loolu it na ko ñëpp bàyyi xel waxtu wi ñu toll daal ku dem ci Mor Ndoye te yor ab donga su fekkee ne yoroo mutuelle bi sax na nga woo sëñ daara bi mu jox la Mor Ndoye mu jox la ndigal mu ordonnance woo nga xam ne moom la amee mu daal di koy fayeeku ci li nga xam ne moom la fa monsieur le maire bàyyi woon léegi nag la cay teguwaat nag ñu jublu ci carnet yi nga xam ne mooy carnet yi donga yi mbokk yi xam ngeen ni fii ñu toll nii mutuelle bi ñu ngi ci 5 mois te donga yi fa jóguñ ci kon Ablaye Diagne yow mi ko yor suñ kàddu la ñuy waxee ñi ngi sàkku bu yàlla dogalee ñu wooñu ba jox ñu ko wax mois ba li nga xam ne mooy 2024 da cay bokkaale maanaam duñ bàyyi rek ba décembre jeex ñu daal di jeexaale ndax dañoo tardé lu bare kon loolu it ñi ngi sàkku ñu may na ko ndax bu ñu xoolee ba année bi tàmbalee ba tey fajuwuñ ci fii mu ne kenn ku nekk booy faju ci say kii ngay say moyen bopp ngay fajoo kon nag nañ gaaw indi carnet yi su ko defee ñu mën koo signé ñu mën cee tàmbalee faju kaddu yooyu laa waxoon ne naa ko jàllale ngir ñu bari yaakaar naa dégguñ ko woon. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp man nag tey jii ko am mbégte laa mbégte mu rëy ci ñetti fànn laa koy leeral ndax tur yi ñu tuddee nit ñi ci sama xalaat la génne parce que ñun ñoo yor bureau bi nga xam ne nooy réunion may ànd ak ñaama toogal ci taabal ji ak gone yi ñun sañu mën ñoom boole ci biir waxtaan woowu ci lañ tànne woon tur yooyu yi waaye tur yi it noonu dañ leen waxtaan bu ñu ko tànnee ba pare duñ jël benn décision dañ ko yóbbu ba ci sëñ Amar Diagne ne ko ñii ak ñii day lañu xalaat kon xalaat yooyee ban ci demee ñii ngeen fi dégg moo ci dëppoo moom waaye damay tàmbalee ci Baye Cheikh Seck ndax keroog bi ñu defee délégation ànd ci man maa wax waaye gis naa ci kanam mbégte moo xam ne nii keroog biñ koy wax loolu gëj na koo bi wallaahi la asim gis naa ko ci moom tey mbégte moom na waroon ci kanamam da ko wane si fii tey ci jotaay bi
yàlla xam na ne jóge na ma kaw ndax dama ne ko bàyyi seex tuddeewul la alxuraan pour wut alal ndax lii tànk maay jiital jawriñu daara ji tànk maay ne ci kanam ñu jiital moom may jawriñ ji da borom alxuraan la ñuy tudde mbir mi door nag jagle nag ku ne mën na ko ak fàttali loolee moo tax ñu tudde la ko waaye seenu wun ci yow dara waaye ndekete moom kanam gu lewet googe moon ak leer gaak mbégte ma traduire na ko tey jii fii geste bi loolu bokk na ci li ma bégloo dama ne Baye Ibra Kane mi ci topp kooku moom maa joxe aw turam directement te li tax ma joxe ko xam naa ko tey rëccuwuma ko dama ne damaa am ñaar ñoo xam ne ñii boo leen dee dëkkal ndëpp alxuraan lay doon muy daam ko mbóoj sama sët ak njaga joom ña sama jërbaat boo leen bëggee tëppal ndëpp ñu daan rek alxuraan la ñoom booy ndëpp rek alxuraan ñuy daanu ñu mooy seenu rab ba tax na tey jii jëf ji ñu jëf fii rëccu wu ma lu ma ko doon tudde waaye nag damaa xam moon itam Baye Ibra Kane mooy kan xam Baye Cheikh Seck mooy kan ndax keroog nee naa ko yow moo daan taxaw ci gannaaw sàkket bi di jàng alxuraan Baye Moussa Diagne taal nu lampe gaz nu wàcce kamil bi maire njaw jaw reen di ab gàtt indi ceeb booba reeri gàmmo gi cere lay doon waaye maire njaw ci boppam mooy togg ceeb yal na yàlla yërëm ko ba ñu demee ba loolay wax ba mu yàgg Serigne Mbaye Diagne jël benn xalaat fab sëñ Ndiaga Diagne mi yóbbu ko ca mbir ba mu demee mu dellu si alxuraan bi rafet mu remplacé fa Baye Seck dama ne 1966 ñeent mokkal alxuraan bi Ndiaye sëñ Mbaye Diagne Baye Seck sëñ Ndiaga Diagne Mut Sarr ca Dakar mooy magi moo taal Sarr ñoo bokk bàyyi ñeent ñi boobu ñoo fi mokkal alxuraan ñuy dox ba mu yàgg ñëw fa sëñ Mor Diagne ñu yóbbu ko mu dellu seeg jàmm ba mu ñëwee léegi yëf yi dafa baawaan saawaan léegi kaang yi ñoo ëpp ñu kaangut ci Ndiaye yaakaar naa bu doon xare ku ne yor fetal boo kaang yi ñooy gañe kon loolu bokk na ci li ma bégloo beneen bi ki des mooy suntu tànk yii keroog ba ma ñëwee dama ne leen man day yaakaaruma mbaggi jàmbur nun jaaroon ci daara ji nan gëm suñu bopp ba ñëpp xam ne nun bëgg nañ li def noo war di teg noo war di cotiser noo ci war di ëppale su yàggee nit ñi dootuñu ko sañ bañ ndax kooki noonu leen defoon kooki dañoo gëmoon seen bopp rek ñoom ñu fa doon jànge di liggéey ba nit ñi sañutu ñoo ko bañ naar yaa ngi ñëw tubaab yaa ngi ñëw ñëpp a ngi participer nun ñu ne woon ci daara ji waaye buñ ko gënee bëgg nit ñi rek nit ñi daañ ñëw du fekk suñu ci kon noonu lay doxe tax bi ma fi ñëwee ñu may jox daara ji damaa fekkoon bor man leen daara man du ma ko amal bor dañuy liggéey rek fu mu jeexee nu taxaw ndax ku yelwaan bu yeggalee kenn duutu ko sarax te fekk amee na ko boo dee yelwaan ba yeggal kenn duutu la sarax fekk dangaa lépp def te loolu yëpp bi mu ñëwee fii dañ koo dindi di ñaanal nag sunu baay Fallou Mati Ndiaga mi nga xam ne moo fi des ci ñu sañ kon daara ji ànd ak sëñ Mbaye Diagne nga xam ne si fu ma toll duma ko fàtte mukk bu lii lépp accès fii ñoom ñooñe la woon ndax ba sëñ Mbaye jógee daara bu ñu ko joxul woon ñenn yëf yi du agsi fii ñaandoon nag moom ba agsi fii ñooñu itam ñoo ngi leen sant ñi nga xam ne làqu na ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom wàcc ci ñoom yërmande daara ji nag mooy ni ñuy doxee tey jii lu weesu suba bu ñu defee suñu situation ba pare maay exécuté sëñ Mor yoonam nekku ci sëñ Mor mais yoonam nekku ci ñoom duñu xam lu am de ñoom kay nañ ñu wax def leen nangam rek waaye noonu ni doxee noonu duñu leen ko wax ñoom it jàppale nañ ñu ci liggéey boobu ba nga xam ne si tey bu ngeen gisee réalisation yi nekk yëpp loolu moo na ko may kon ñooñu itam fu ma jaar sant leen gërëm leen ñu boole ma ak sëñ Mbaye mii ak sëñ Saliou Diagne nga xam ne dërëm bu nu def lañ koy bind daaw amoon nañ 5,300,000 bërki démb bi ma leen di jox li ci desoon 19,025 francs moo ci desoon kii ne ma am na douze bu yàqu sëñ Saliou Diagne laa jox 19,025 francs yi aw ma ko moom tërëgu ma nga xam ne bis sa exécuté nañ ko ba mu jeex tàkk lu fi ñëw daal daa leen ko defal ci daara ji bu déwee ne nu yelwaani waat waaye li ma leen di wax nun jaaroon ci daara ji nun fonk daara ji jàppal ko suñu bopp gën koo bëgg nit ñi buñ ko gënee bëgg nit ñi rek nit ñi fekk suñu jox nu li ñu wax te nuñ ko sañebal loolu rek laa moom dama ci wax ndax mag ñi toogaay bi yàgg na te guddi na asalaamaaleykum wa rahmatullah damay wax sëñ Mor rek jàlloore Alaaji Mbaye Diagne ak Cheikh Abdoulaye Mbacke man mi nga xam ne ci la sëñ Abdoulaye yor Touba
di xalifa dafa bind lu ay kaamil da daan bind lu ay kaamil ci Alaaji Mbaye jamono yooyu nag mu dajee man ma ñëw fa jógee Abidjan mu yor ñaari kaamil yoo xam ne da koo bind lu sëñ laat di ko yóti mu ne ma damay dem ma ne ko ma dama faa bëggoon a dem maa ngi yor benn diplomate bu bees peq fab kaamil yooyu def ci bi ñu ñëwee Touba ci kër sëñ Abdou Lahad gii nga xam ne moom la nekkoon foofu lañ fekk sëñ Moussa Alima mu nuyoo sëñ bi ne ko damaa jëm ci sëñ bi dama ko yóti ay kaamil mu ne ma ubbi ba diplomate bi jox ko kaamil yi sëñ Moussa Alima yéen ko ne kii di kataab la nu dugg ci ab mbaar bisub àllarba dem Touba Belel booba lay doog a sañ ci Touba Belel booba ab courant amu fa ay néegi ñaxa fa nekk tabax sax amu fa ñu ñëw mu dalal nu ci am néeg man Alaaji Mbay Jaañ góor a gay noonu ñett ñu yenn woofa ba ñuy bëgg a julli timis ñu indil nu ab añ ba ba ñu ñëwee am xar la mu ñu lakk tànk yi ne sàbb nga xam ne dañoo baddi parum perum bunt bi jaarale fii bool boobee buñ ko dugalee ci néeg ba mënuñu ci dara ndax yor nu ay paaga te am xar kat mënu ko nekk ci ay dox ñu koy xool rek te bëgg nañ ci waaye dara kenn mënu ci dara nu bàyyi ba ñuy julli geer bii ak nit ñëw ne ko ana sëñ Mbay mu naa ne ko sëñ bi nee nga ñëw yaa ñi nga àndal ñu daal di jóg di dox ci biir ci biir dëkk biir kër gi ci bay ak ci menn mbaar fa lañ fekk sëñ blaat maa ngi dégg baat bi ma daal di sànni diplomate bi ñu ak si daal di ne groupe sukk ana waa Njaañ mu nuyoo moom mu ne ma ana téere ma daal di jóg dem jëli téere ñëw jóg mu ubbi ko sëñ Abdoulaye ne ko sëñ Mbay xam nga ñaata kaamil nga ma indi la mu ne ko man de Mbàkke lu weesu démb fàtte naa ko mu ne ko ñaar yi bu ci toppee de mu nekk ñaar fukk juróom ñaar man sëñ Tuubaa damaa xamal ne su ma fekk woon jamonoom ci daaray kaamil lay nekk boo dee doo ko nekk xalifa de nee bu mu tax sax amaguma ko wax wala di def daaray kaamil daal di jóg ngàbb kaamil ya nu topp ci mu yor ampul bi mu ñëwee ba ca buntu nee ba mu taxawal dugg ci biir ak ampul bi teg kaamil yi ca biir del si ba ci bunt bi mu ne ko Serigne Mbaye mu naa nag danaa jàpp ci sab loxo ba teg ko ci loxo Serigne Touba moom la maam jaat moom muy wéy ne ko yor ngeen oto mu ne ko déedéet mu ne Saanu ñëwal dem Touba wuti fa essence ñëw yóbbu Serigne Mbaye Diagne Saanu dem Touba wuti essence ñëw mu génnal na fukki saako yi pepp ak ñaar ne ko ñaari saako yi ñu bindoon kaay bi te dem bi Cissé bii dëkk Touba Medina Sayar Cissé ñoom yooyu fukki saako yi teñ bi koom fi ñu ko teg fii ci jàkka ji am na ko ñëw sàcc benn saak bi xotti ko jël ci lu bare bare bari waaw noonu ne foofee ba Saanu jógee Touba ñëw nu doo ko sëf pepp moomee tu guddi gi jëm si Njaañ keroog bi ñuy wàcc Njaañ bàyyi mu duggaay ngi dem fi ngi def salatu tooy naa ci tooy yu metti ndax dama doon ndax oto bi doon tàng rek nuy fàq fun ab séebu ngeer rek dem fa jëli ko ñoom moom lañ koy tole
Alaaji Mbaye Diagne fukki sëñ Mbaye sax bi Abdoulaye na ko ñaar yi bu ñu toppee de mu nekk ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar waaw war ngaa sëñ Tuubaa sa liggéeyam bii de kenn pëliwul ci la ko wax waaye dinaa jàpp sa loxo ba teg ko ci loxol sëñ Tuubaa kon fu mu demee ba nga am daara ju mel nii waa kër Alaaji ma jaar ne jox nañu fi ñaar fukki limu Tuubaa 28 mooy Tuubaa de ne indi nañ fi ñaar fukki kaamil juróom-ñett maa ngi koy dégg sama noppi ba teewuma de boo tuddee alxuraan rek maa ngay daw ñaar fukki kaamil juróom-ñett indil nañ la ko ci sa bis bii waaw moom ne na ko ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar la ko wax ne ko bu ci ñaar yi toppee de bu nekk ñaar fukki kaamil ak juróom-ñaar sëñ Tuubaa damaa xam ne su ma fekkoon jamonoom ci daaray kaamil lay nekk waaw ngeen ma bindal am naa ci ñaar fukk aw téeméeri junniy kaamil yoo xam ne yóbbu naa ko domaine ñu def ko kayit kenn du ko doon ci la ñu dañuy blaat maa ko nëbb kon dañ lay koy jéem a fayal dañuy blaat lañ lay fayal sëñ Mbaye Diagne sëñ blaat waaw alxuraan rek la bëggoon waaye sëñ Mbaye Diagne alxuraan rek la bëggoon toog naa it mu ne ko sëñ Mbaye mu ne ko am nga jërëjëf yow mi ma doon dimbale ci mbind de am nga jërëjëf am naa machine buy bind loolu yi toog naa mu wax ko nu fanaan ci lal boobee foofee la keroog bàkke daa bokkal ba lal ma ab sëfëram ban xëyee mu ñu indil nu café ak ataaya ak cere joo xam ne ci bagaan lañ ko def nga xam ne lañ ko doon yóotu ci biir kër sëñ blaat bii booba basi mi bees yi léegi mi ngi doog a xaw mbind mi bi nu duggee ci biir mu di ko wan mu ko di wan machine ba taabal ji ndoom ñu ngi fi teg kayit yi ak photo bu sëñ blaat bi nu dem ba sa Abdoulaye Mbacke wut juróom fukki mètre wala juróom-ñaar fukki mètre def ak kab gu doom yi kenn ku ne bind ñetti ay kaamil def ko ci ba ñeenti junni kaamil yoo xam ne ma nga ci biir daara yi kaamil yooyu yoo xam ne ak njabootum rek moo ko bind te moom dafa yéene woon ne dafay wut téere yoo xam ne kenn du ko doon mbindum loxo lay doon ñu defal boobu ay doom di ko defal bu du ko defal waaye yow it yàlla na ko say doom defal